na nuyoo ñu ngi lay nuyu di la bëgg di la siyaar gars yi déglu leen tuuti nag waaw ginnaaw bañ sant yàlla ñu ngi julli ci di sant suñu waajur bu baax a baax di gërëm waa Yaraax yëpp di gërëm presse aussi tamit di leen wax ne soyez les bienvenus ndax liggéey bi dafa métti trop ngeen toog ci ba mu guddi nii ñu ngi ci bu baax a baax di gërëm ñëpp tamit aussi jaajëf aca mu doxalal Aïcha nga am combat sa diggante ak Mame Balla top 5 ñëpp xam nañ ci expérience am ak mën a bëree te duggoon na Yaraax te bi mu fi duggee top 5 la dugal ki nga xam ne mooy sa grand Moussa Ndoye tey nga màgg ba fekk ko ci làmb fas yéenee bëree ak moom tamit nee na retour am day saf-saf parce que dafa am ci lu mu jógee mu metti ko lool. Mame Balla bu duggee Yaraax benn yoon dugg naa Guédiawaye 3 fois. waaw bëri na ñoom aatoog ñëpp. tourment la fa daan. ay Aliou Remarque ñëpp daan naa leen Guédiawaye. bi mooy sama 4e sortie te ci kattanu yàlla ni 4 victoire Ama yi leeree. noonu la sama 4 sortie di leeree biir Guédiawaye. ki ngay bëreel bokk na ci ñi daa ko bëri ci lamb ji ba ñu tuddee ko Mame Balla top 5. lamb ji ñëpp mën a bëri ku say mbokk yaakaarul luñ la ngeem dina la ci lamb ji. waaw Mame Balla maa ko dàq bëri. yow mi. billaahi maa ko dàq ok gars yi ku ci am question rek Makan Serigne gars yi boobu cat di ci combat boobu. waaw bis boobu comme nañ ko doon waaj ay weer di ko waaj ay semaine comme des ay fan. kon dañuy ñaan yàlla dem ci jàmm ak salaam dugg ci jàmm ak salaam moom dara bañ ko jot. adversaire yi ne ci la jour yi ñu ci bokk ñëpp. kenn bañ cee am gànt ñëpp teew ndax bis bi rafet man damay woote ci mobilisation bi rek. surtout ci kàttanu yàlla. ñu ñëw luy neex ci géew gi man la. maay bëre maay song maay daal ci kàttanu yàlla. kenn ba xeeboo Mame Balla ak li mu jaar ci lamb ak li mu def. mais xam nga Mame Balla. man li mu def ci lamb ak ni mu mel ak li mu mënee man loolu concerné wu ma. Caatu Yaraax lay bëreel moom na xalaat adversaire bi muy dajee. yaa ngi dégg. dégg naa ko nag muy wax rek. lu mu wax kay. mbir mi nag boo wóodoo sa làmmiñ boo noppee rafle. wala fa ko wax de. te ci kàttanu yàlla le 12 luy neex. maa koy def man leen laa waxoon Mame Balla ci laay delluwaat. muy lan. dafa dab xale boo xam ne xamu ko ci làmb. xamu la yow mi. li ma waxoon rek xur-xur da yem place Mballa balaa fi laa tudd. déglu leen. ay waay supporter yi déglu leen ay jaaw taxul nga sax ñëw de. di wax ne lamb moom mënut a weesu lamb da ngay ànd ak say mbokk nekk say entraînement ànd ak say coach ànd ak say xarit ci wàllu bagage bu weesoo loolu la jour yàlla moo ci def yàlla rek nga xam. wuyul naar Baol TV naar la ma ne ba xam seen diggante yéen ñaar mën nañoo xaar xeex bu métti xeex 10 minutes bëre 10 minutes muy 20 minutes est-ce que mën nañ ko xaar seen loolu métti waaw man Caatu Yaraax moom du ma dig benn amateur ay 5 minutes ak 10 minutes xale laa te bëree ma tax a jóg borom seconde yi su dawul rek laa mujj day neex ci kàttanu yàlla. jërëjëf Thiat dégg nga ci wax léegi mais ngay bëri dara mel ne Mame Balla ci lamb tey nga bëgg ko may li nga xamante ne mooy ay minutes maay dirigé maay def lépp Mame Balla ñëwaat ci lamb ak retour boo xamante ne retour ak ci lamb parce que Mame Balla ñëpp xam nañu ci lamb micro bi dugalal ci biir dugalal kii léegi ci moom bi Mak TV dugalal Mak TV ma dugal ko fi lii dugalal ko fii micro fii waaw fere na ko jàll teel ma ngi wax Thiat da ngay wax ci loolu man lan nga ko tontu ci wax waaw li may wax rek mooy lamb moo di demee noonu tey boo jëlee kii bu jeexee bu subaa di nga jël keneen koo xamee ne il fallait gars yi coow ci moom dara te li may waxati Mame Balla bariwul ndax def nañ plateau 3 fois yaakaar naa. waaw tey signature open presse nag li muy signifié mooy dajale sa mbooloo. woo waa dëkk bi xam ne seen doom pare na ndax la jour ñu gunge ko. Mame Balla amul lenn lu mu koy wax lu la jour mu taxaw mu dóor ko mu wàcc. dóor mu daanu ci kàttanu suñu borom dama koy dóor mu wàcc. combat yi nga doon bëre yu gaaw yow mënoon koo xaaraat. bëree mu dama koy dóor mu daanu. sa diggante ak Serpent ay seconde la sa diggante ak Sarbolo ay seconde la seconde yooyu mënoon koo xaaraat sa diggante Mame Balla. xanaa déggoo li ma la wax de. déggu ma li nga wax de. Mame Balla dama koy dóor mu daanu. yow mi dañuy xooli waaw mënu ci ñaax ndax open presse bi nii la mën a demee ndax boo dëkkee Yaraax balaa nga def lenn da nga war a tàggu borom dëkk bi li ma doon def sànq moo waral tàggoo bi te yeewee na ma ci kàttanu yàlla pour mu dem am ndam. lan la wax nee na ma Thiat demal da ngay bëri da ngay daan. ok mën nañoo xaar mental bi mën nañoo xam mental bi fan la toll instant yi nii parce que mbër fii muy toll nii moom dinañ ci soxla mental ba xam pour subateer yi mën a xam seen mentalu mbër heureusement fan la toll. mais xale du xalaat. xale du xalaat li yaboy li mooli naan. maanaam yaboy du muus lal baay bon loolu boo ko déggee mooy booy jàpp yaboy ci géej.
fu mu dal baax na yaboy du muus mukk lal bay bon bu sa lal bonee nag mën na jaar feneen mais bu lal bi baaxee faaw mu dugg ci rëbb bi te Mame Balla yaboy muusul la loo xam ci moom ci façon de bëreem wax dëgg yàlla nag saa yi mu koy waxee ñu ne normalul mais nit ki boo nekkee ci école ñu lay tàggat sa adversaire nekk ci école ñu koy tàggat da nga war a gëm sa bopp gis nga mbër bu concentré wu ci internet à tout moment ngay xulli sa adversaire boo xëyee doo xippi billaay wallaay kon doo xool kon li jënd Mame Balla jour si du xool du gis dara mais gisuñu Weuz jàmbaar ana Weuz waaw Weuz nag dafa am benn ngànt bu ndaw rek woo na ma waroon na teew ci bés bi moo tax suñu rakk ji ama aussi tamit moom mooy suñu rakk wax dëgg yàlla moo ko fi teewal fi boppam tamit ndax moom daa war a bëri ci bés bi kon li ñuy wax 100% Yaraax bi rek maanaam leeraat na fi nañu ok takkusaan gi ngay bëre ñëpp xam na ne takkusaan gu rëy la takkusaan bi Bombardier di bëre takkusaan bu Tapha Tine di bëre Caatu Yaraax ñëw di bëre spécial bi dayoo combat bi fan la toll Caatu Yaraax waaw dayoo combat boobu noonu rëy na ci man rëyul ci man ndax li tax ma ne rëyul ci man mooy le jour yi donte ñooñu dañuy bëri grand combat mais amateurs yi combat yi ci des moo leen gën a soxal surtout njaaxum ok kon ñun maanaam yooyoon nañ bëri sax grand combat boobu ñoom Bombardier ñëw bëri spécial bi waaw ci yoon loolu waroon demee ñoo mbëri mag la waaw mais mooy lamb rek en tout cas dama joxe rendez-vous le 12 am na solo ci côté mobilisation parce que ñëpp xam na ne ña fay bëri ñëpp am mbooloo te billet yi yombal nañ leen ko 2000 francs Caatu Yaraax nan lay waaj ak ay supporters waaw di wax ne mafia yëpp pare nañ mafia yëpp pare nañ wax dëgg yàlla mafia Caatu Yaraax nag dafa bëri mafia Caatu Yaraax dafa bëri ba diaspora bi dafa bëri mafia Caatu Yaraax foo dem ci àdduna Caatu Yaraax ñoo ko fay bëggee di ko seetaan wax dëgg yàlla day ma rey la loolu moo neex na loolu moom bëgg naa am biir Mame Balla day ma rey la bu leen ko rey waaw combat mag bi la seen naa créé woon lu bees andi Bouba Diop waaw lan la ñuy xaar bii tuus mu bees la wala lan la waaw lii dañ doon nuyoo sànq rek tuusaguñu sax ci kàttanu yàlla bu ñëwee arène nationale le 12 ñun ñooy dirigé comme ni nga waxee rek fii caate dirigé loolu lu bees la waaw loolu dañ koy indi ci kàttanu yaa dirigé kon ay te ñu bàyyi la nga woote caate dirigé ay te ñu ko woote waaw di wax ne ku ci nekk rek mbër bu ci nekk looy ànd lu nekk yaag say fans yéen a ci ànd ñoom ñoo lay guddi ñoo lay bëccëgal fans club Caatu Yaraax nelaw ñu guddi nelaw ñu bëccëg rawatina sama gars yi nga xamee ne ñooy sonn guddi guddi suba ngoon ñoom Bassirou Ndiaye ñoom Amadou Gissé ñoom Salah ñoom Abdou ñoom gars yëpp vraiment ginnaaw loolu mbër yi nga xamee ne ñooñu may contact kan ak kan la mbëri doo lim boo limee da ngay juum de da ngay juum di sant mbëru Dalifor yi fi ñëw tamit bu baax a baax maa ngi leen di gërëm bu baax gis naa seen tawaay ñoom kaw gur ne ñoom ñëpp Yaraax képp ama moo teew ak waa Yaraax képp yëpp ak fan si gëlëb ama bu Yaraax yëpp gis naa seen taxawaay écurie askan bu Yaraax écurie Abdoulaye Diène bu Yaraax écurie Mbita Ndiaye écurie Yaraax yëpp écurie Darou Salam Maris waa Dalifor di wax ne diaspora bi chaque jour dama leen fàtte Caatu Yaraax woo na leen Maroc Espagne France Italie Belgique Amérique woo naa ñëpp 100% Yaraax seeni doom ñu ay waa Hann Bel-Air Sport dëgg yàlla gis naa seen geste yi ñuy def waa Hann Bel-Air Sport maa ngi leen di sant bu baax Ousmane Faye gis naa jàppale bi nga jàppale Caatu Yaraax Ousmane Faye responsable politique maa ngi lay gërëm bu baax gisee ak soxnaam aussi tamit ñooy woon ci jotaay bi maa ngi leen di gërëm bu baax a baax Mame Boye Kane gis naa la ci jotaay bi maa ngi lay sant bu baax Chérif Assane ñoom Adama Ly gars yëpp ak ñoom Baye Cheikh waa États-Unis gars yi nga xamee ne ñooy bigee Caatu Yaraax surtout waa 100 mètres waaw waa 100 mètres yàlla leen caabi féete kanam waa Camp Pénal kaso yi nekk Dakar yëpp ak kaso yi nekk Sénégal yëpp gars yëpp maa leen di bëggee parce que chaque jour waa 100 mètres dañ may woo caati seet yi fa la toll caati seet yi fa la toll yàlla leen gars yi xam nga dañ naan teewee sama combat ay nattu kese la mafia yi nekk Yaraax yëpp waa Faladew
sant yàlla yàlla waali neexle waali daan maanaam ay see yaraax yëpp en trois mbaxal maanaam jams bàyyi ma fenn maa leen di woo waa Ahmed Gambien gis naa baas suñu Karaseen a ngi ne Karaseen suñu Karaseen Serigne Karaseen ak ñoom Serigne Ndiour ak ñoom Abakara dàll yi ki ma ko solal mi ngi tudd xaw su sob Yaya Kara gis naa sañse bi Yaya Kara ok sant naa ko rendez-vous le 12 rek kon may wax ne inshallah bu ñu fàtte kenn waa Kër Masar Alaji Paate waa Thiaro Yëmbal Malika Bawal waa Casamance Serigne Fallou ak Baye Sall borom yeewi sama gaay mafia yeew bi maa ngi leen di bigee bu baax a baax di wax ne gis naa affaire yi Moussa Ndoye gis naa taxawaay bi Osodo gis naa taxawaay bi Pape Diop gis naa taxawaay bi équipe askan bu yaraax ak Boy Naar gis naa seen taxawaay di sant suñu père Ndiaga père Ndiaga di ko sant bu baax di wax ne suñu père la tey dafa am gànt moo tax ñëwul suñu coach yi nag saa yaraax ñaabali Sonar Mbassa ak Dame yor wala coach bi ak Ibou gars yi maa leen di bëggee suñu waa kër ma leen fàtte bu nee nañ ma gërëm leen suñu waa kër sama gaale may yeewoo loolu mu jeex Mame Balla moom deful open press wax Mame Balla deful open press non nag ñun dañu ne ko xale nag moo tax xam nga yow toll suñu jamono moom dafa dépassé open press day sol si jaare dem jàkka ja rek xaar bis inshallah moo di ànd ak sans frontière xaaral ànd ak Seck ak ñoom Mbaye gars yi nga xamante ne ci presse bi yëpp fàttewuma kenn jërëjëf ñoom Baye Jileeg jërëjëf ñoom Son Ndeye Mbacke kontaan vraiment maa ngi bégg ñëpp di gërëm ñoom waaye Yaraax Babacar monsieur le maire Babacar Mbengue waaw sa doom mi ngi lay woo di wax nag ngi jënd bolok yi ñun ko ñu jëndal bolok lañ bëgg waaw surtout Ousmane Faye jàpp nga ci mais dama bëgg nga jëndaat ay bolok ci kàttanu yàlla te di seet yi bëri na bolok yu bëri la jour yi dama bëgg 15 bolok wala 20 bolok incha allah rabi jaajëf sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp